mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jëf mbokki internautes yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci biir plateforme yooyu ginnaaw bi ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñu paax di baal ñu paax di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu way daw lii bépp néew jullit yàlla même yërmande yal na yàlla yeesal ma yërmandeem ci ñoom mbégte lay doon ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen nee naa la ñu ngi nuyu kilifa diine kilifa aada waaye di nuyu njabootu làmb yëpp nee naa la arène nationale dina yëngu le 12 Mor Diouf à la tête de la structure Mor Diouf Diouf production moo ñu fa woo nee naa la l'homme des événements ki nga xamante ni dafa mën biche macha allah mais ni muy taxawalee ay combat wam moo gën a doy waar heure bu yëngatoo arène nationale yëngu moo ñu woo ci diggante ki nga xamante ni mooy Jordan ak ki nga xamante ni mooy Ibou Ndiaye Obali mais combat bi ci gën a am solo mooy combat spécial bi di dox ci diggante mbir mi bu Yoff gis nañ dernière sortie wam macha allah ni mu demee waaye day dajee ki nga xamante ni mooy déranger bu jaam a gën combat boobu nan lay demee mais combat préliminaire yi am na yeneen combat ñu ci toftal macha allah après dinañ ko gën a yaatal mbër maa ngi lay nuyu bu baax. waaw maa lay fay ginnaaw bi ñu sant yàlla jël ci yonent bi sant suñu ñaari waajur waaw di sant kilifa diine yëpp di sant ñëpp di nuyu la nuyu yow di nuyu waa Diamaguène di nuyu waa Mbacké Bawol bu baax a baax rawatina waa Mbacké maa leen di nuyu bu baax a baax waaw fa laa juddoo fa laa yoroo Mbacké Bawol maa leen di nuyu di leen ziar di nuyu waa Diamaguène bu baax a baax ak nuyu sama gaay fii ñoom di Laurent booy fii mafia bi tàng ñaang bi ñoom muccaam gaay yëpp maa leen di nuyu daal leen bëgge ak leen ziar bu baax a baax waaw leen jox seen wàcc ayca macha allah am na solo ginnaaw bu ñu nuyoon teeg mbokku internet yi ba pare carrière bi fa la toll nga déranger gëj nañ ko gis. waaw gëj nañ ma gis moom trop waaw ndax defe naa gëj naa bëre nag fii nii diggante combat Baye Mandiaye ak Albarka Kairé laa gëjoon a bëre dafa yàgg mais booba ak léegi nag mënu ma am adversaire. adversaire moo la téye woon wala jafe-jafe la am. adversaire moo ma téye woon waaw adversaire ndax ma doon dem arène nationale photo moom photo ba sonn. billaahi ñu ëpp adversaire bi may bëreel ni mbir mi bu Yoff billaahi ñu ko ëpp fuuf damay dikk fii gars yi di jooy mais kooku day mujj daw billaahi mbir mi bi ñu ma koy jox laa la dama ne promoteur man su ma demee man nam du ma jël mu ne ma kooku moo la ëpp man kon lan la may bëgg a gisee billaahi wallahi taala bi ma fay njëkk a dem lis laa àndaloon bi ma fay demee man dongaan fa laa ko fekk billaahi loolu kese la gars yi ñooy daw nañ bàyyi dawi mais instant ni combat jafe woon mais instant yi ñëw naa dugg naa jooy nga combat jafe woon na tey combat ñëw na mais ci xale bi nga xamante ni moom nga dal est-ce que foofu la woon loolu. non moom jaaxaluma de. billaahi jaaxaluma. est-ce que xam nga adversaire bi. non moom jaaxaluma. bëri na kii nii empereur combat bi moo ko sonal nii rek. mais moom jaaxaluma billaahi. fu teg jaaxaluma. maa am na ñi may àndal entraînement. amul ku si mbir mi ëpp. amul kum si ëpp doole amul kum si daax a bëre. xale bi xajam na de maa ko xam. non kii ma bëri nii rek waaw fu ma bëri nii rek mais dara neexu fa du dara. est-ce que umpale woo ko. non du dara mbir mi tapet la ñemewul. billaay yow yàlla xam na ne bëgguma woon sax di wax si moom. pour démb rek promoteur baa ngi may woo mu bëggoon baa bu jour laa mu ñëw gis ma. non loolu moom duñ ko seetaan parce que xale bi nee naa la gaynde mer la fanaanoo dafa ñëw arène nationale ñàkk ci digganteem ak bébé Ama tey mu ñëw amaat déranger gëj a bëre ñëw war a indiwaat lu bees kon xam nga ni buy ñëw arène nationale tey day indiwaat lu gën a xajam li maanaam yii nii yëpp mu dem entraîné ji moo gën gis naa la muy jox ay jigéen sama numéro quoi ñu may wéef ay 5 francs di lijjanti fu may nekk ak lu may def ak yooyu amul njëriñ dama nga entraîné ji moo am njëriñ boo entraîné wul dooma dande boo dajul coono. mu mel ni daa am fu mu teg làmb. yàlla xam ne la laa lay waatal ne fi mu ko teg xooluma ko yónnee ay wéef ay 5 francs yooyu man amu temps man damay toog sax ñu may woon naa mbir mi nii la tudd may leen man maay entraînement man fa mu dëkk maa fa ëbbi supporter Yoff gëm dëkk duma ko laal nga dëkk Diamaguène bu waa Yoff lu seen si ñoom barke alxuraani karim ay mbokk kase laa fa
billaay wallaay taala mbir mi yoo nañu boole nii rek barki Serigne Saliou Mbacké mooy promoteur bi man jël naa avant sax te gëmu ma ne dangu na booy bi dina bëre booy bi ci fit ba day nangu barki alxuraani karim laa lay wax ne bu arbitre sifflé billaay wallaay taala fu mu taxaw ma fekk ko fa maa ko daax a bëre maa ko gën a yàqu maa ko doole gën ko doon xale ay Mor Diouf nee naa leen bu duggee arène nationale day yëngu parce que déranger confiance bi ngay dégager nii jaaxal na. yàlla xam ne du man ak moom noom daa diw fekk ma gën a xonet damaa xonet. instant bii nii damaa xonet boobu na alxuraani kan maanaam lekk ko rek laa bëgg fi mu toll nii. billaay wallaay taala war na alxuraani kan damaa xonet. mais mën est-ce que mën nga xonet ba gën a xonet ku toog si defet ñëw war a wane baat boppam. waaw dama bàyyi man 1 an ngi nii maa ngi entraîné ngaan di wër combat. te mënuma moom mu jël ko am na problème bu entraîné wul du ma daan bu dajul coono du ma daan 5 francs yi ma yónnee wéef ak yëpp wéefoon ma 1000 francs moo ma ko gënal. waaw 5 francs ay jigéen mu koy jox sama numéro bi na bàyyi mayga yi te dem entraîné ji mbir mi ba fi man su ma yitaloon su ma ko topp yitaloon quoi. topp ko su ma yitaloon maam du génn gàlle maam yitalu ma sama entraînement moo ma doy. fi wax waxi embuscade de comme yéen kóol yi indi da leen a yomb fi wax benn yoon wax am. yàlla xam na ne bu dee man ak man du ma séq sama tànk di ko wëri xalaatuma ko jaraloo ma ko yow man daal na nga taxaw rek. na taxaw rek maam na taxaw. taxaw moom dina ko def moom. taxawal rek Baye Fall. taxawal rek moom na taxaw rek man la laa koy ñaan. mais lan lañ mën a xaar bëri wala xeex. lépp lu fay neex man maa ko fay def. barki Sëñ Fallou Mbacké fu ma ko jàpp jël la. da ngay xeex da ngay bëre mu neex la da ngay xeex mu naxare da ngay xeex. mais est-ce que loolu dina la arranger. force looloo ma gënal fuuf mu naxare la da ngay xeex mu neex la da ngay xeex voilà yoo nañu boole mais du mën ak moom sax man ak caatu yoof la billaay du mën ak kii. caatu yoof booy bii nii mbir mi billaay wallaay taala am nga problème. barke alxuraan bi su ma diggee arène nationale. li nga xam ne ñëw naa maanaam dama indaale sama cin ruy bu tàng jër. si biir digg arène bi laa ko teg. waa Diamaguène ruy la ñuy naan si wala. man maa ko indi man waa Diamaguène naanu ruy de mbir mi mooy naan kopp bu tàng jër kenn du ko seral. donc mais est-ce que ruy bu tàng xam nga lu muy def. dama ne la day laal sa waay dama ne la xaalis bi ñuy fay dafa war a am barke. dañoo war a xeex ba deret bi sangu ju man ak moom. journée Mor Diouf day neex. man amul la damaa bëgg su ma génnee si combat bi bëri grand combat saa ma damaa yàgg si yoon bi. damaa gëj am combat. mais fii du sam place du mën ak ñii. billaay walaay taala du mën ak ñii. barke yàlla grand combat bi sax dawul sama yaram. grand combat bi. waaw li may entraîné ndool gisuma ku ji mbir mi ëpp doole. billaay wallaay taala. contact. xay wa bàyyi ma waay. Dindia. baana yàlla baana. Saal. bak Sëñ Fallu maay rey sama bopp loo xam ne mosuma ko liggéey maa ngi koy liggéey. barke alxuraan te combat bi combat bu ma bëgg la. man maa ko bëgg man billaay wallaay taala. parce que combat déclenchement la ci li nga xamante ni mooy sa carrière xale yi nga xamante ni ñi ngi taxaw di xaar combat boobu. bi mooy sama deuxième combat. benn victoire rek laa am bi mooy sama deuxième combat nga am avant grand combat yombul. bëri na mbër yoo xam ne ñoo ma njëkk a bëre foofu ñoo may njëkk a bëre instant nii kon sama baxan bi bañu bugguma si dara si combat bi maanaam mbir mi dama koy may sama baxan bi gratuitement. da koy jël de xam naa ko de. billaahi bu arbitre sifflé boo taxawee yow doo gis balaa arbitre sifflé nga teel a taal sa caméra. sinon bi jël bi damay. billaahi walaay doo ko gis. maa ko gën a gaaw maa ko ëpp doole fuuf a bàyyi saali dem contact yi yéeg si diini loolu moo may daan wala doon bandi dëgg yàqu mais nii du ma daan. ku ne xam na ne làmb dafa tegu léegi ci mobilisation parce que mbir mi suñ ko tëggaat ko li nga xam ne moom lay dégager biir arène nationale moo tax mbooloo mi ci ginnaaw macha allah fan la toll parce que Mor Diouf tamit loolu lay xaar ci ñu ngi mobiliser ñëpp barki Serigne Saliou Mbacké combat bii nii waa Mbacké waa Diourbel waa Bawol gépp a ngi koy waajal rawatina waa Diamaguène fii nii barki Serigne Saliou Mbacké combat bi instant ni maanaam gars ñoo waxatul sax combat lise Ada Fass damay toog sa ñaam gaan nangam ak nangam ñu ngi siy waaj bu baax a baax parce que dafa am loo xamante ne man moom moo ko dama am staff ñoom ñoo ko moom ñoom ñu ngi siy dox bu baax mais billaay wallaay taala mbir mi du ma yóbbul dara li man maa la wax man double nationalité laa doomi Mbacké ak Diamaguène man double nationalité laa te Bawol gépp a ngi sama ginnaaw gaan man damaa toj sama dëkk doog a ñëw fii mbir mi taxumaa jóg te bu jour ba di nga dama lay laaj ñaan la ngir yàlla jëm si jour ba bu ñu bëree ba pare nga fexe ba gis ko fexeel ba gis ko. dégg nga micro ba xam. moom mbir mi. billaay bu taxawee du mat seconde.
man taxawuma di xaar yu métti yi nii non non ay maraaxis laa sol ñun moom waa Diamaguène moom la ñuy sol ay maraaxis waaw. Aïcha macha allah mi ngi noonu am na solo mais balaa ñuy jeexal dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy le 19 ku ne xam na ki nga xamante ni mooy Déranger ak Liss Ndiago le 19 ak le 20 ah le 19 yëngu. ko sama seex la sama rax la Liss moo topp si man Laurent topp si moom li sama seex la sama deret la sama lépp la yàlla mu boole ak moom moom ñoom Laurent mii talatuñ seex seen combat barke alxuraani karim. mais est-ce que dégg nga li Ndakaaru. ku Ndakaaru. aada Ndakaaru. waaw lu mu wax mu ne. mu taxaw day daanu mu xeex day daanu li nga xam ne moom la gën a yaakaar ci làmb ji nag muy dóor mu daanu bi bu ñëw. parce que bu ñëw ñaar. ay waay xoolal gis nga lii ñooy nii di soulager wu suba ba tey. Ada Fass yàlla na ko yàlla may xel bu mu taxawee. yàlla na ko yàlla may xel bu mu taxawee daal laay wax bu taxawee. moog Liss dinañ bëree dinañ xeex. yàlla na yàlla may ndam Liss. Ada Fass daa jël combat bi. bañ a cub drapeau supporter yi xotti baasam ak yooyu yaa may dégg moo tax mais Ada Fass bëgg na génn si combat bi te ma xamal la ñaar man du ma gëj Fass li mu fay dem bari na bari ki dem fa laa jóge sama ñaan ka teg foofu. sa waay man lu ma neex laa def fu ma bëgg a dem dama fay dem lu ma bëgg a def dama koy def Liss yàlla na ko yàlla may ndam Siteu yàlla na ko yàlla Serigne Touba defal ndam Liss yàlla na ko yàlla may ndam Siteu yàlla na ko yàlla may ndam parce que ñoom ñoo fi suñuy mbër yu mag leen di ñaanal yal na leen yàlla defal ñoom seen ginnaaw lañ toog waaw di woo nag waa Mbacké waaw maa ngi woo waa Mbacké bu baax a baax a baax waa Mbacké maa leen di woo li ko dalee cinéma arrêt robinet ba Elton ba rond-point Mbacké fépp maa leen di woo ñoom Baye Dam Pape Fall Mouthiam mafia vélo bi yëpp maa leen di woo raay ba maa ngi woo waa Mbacké gi yëpp Samba Ndour Mam Say Lay Saw ñëpp maa leen di woo si combat bi maa ngi woo waa Mbacké dama bëgg ñu jàppale mu baax si lamb ji nekk na lamb ju ma bëgg ko waa barki Seydina Mohamed te bi suñ ma jàppalee billahi wallahi taala ma doon bëri benn mooy daa am équipe boo xam ne fa neexoon école de lutte Ndiogou Dia maa leen di woo bu baax di jiital si nuyoo bi doomu Mbacké mooy suñ tëddee fil waaw daa am liggéey boo xam da koo bàyyi Mbacké te dama koy àggale yaa ma dégg ginnaaw yàlla su ma demee mën bëre moom moo tax maa ngi koy ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm école de lutte Ndiogou Dia maa ngi si woo ñëpp waa Touba Bébé Yékini maa ngi si woo ñu di woo waa Diamaguène Aba DG Billy Boy gisoo Billy Boy billaay fan yëpp depuis 4 mois ngi nii nangul dem gàllem chaque jour fii lay fanaan billaay wallaay taala di si woo tàng ñàng yi ñoom ino tàng ñàng yi koñ bi fii ñoom badu man lamb ji lamb bandi la waa kay man bañu ma si dara man maa ko woote quoi maa woote lamb bandi bi tàng ñàng yi yëpp ñoom boogaa ñoom badu zënd ñoom ñëpp booy fii yëpp ñoom gaay fii yëpp ñoom ena ins cang dugub gaay yëpp maa leen di woo si lamb ñëpp nañ ci ñëw maa woo waa Diamaguène bi yëpp nag nañ ma jàppale bu baax soo ñoom Youssou ñoom Aba maa ngi si woo tamit samay jigéen tamit ñoom Mama Kara tamit maa ngi koy woo ak Mbooja tamit maa ngi koy woo di si woo bébé Yacine Grand Dakar di si woo bébé Dieyna Kumba borom Kër Massar maa ngi si woo ñëpp mami borom France tamit maa ngi ko si woo maa ngi si woo ñëpp daal laa déggen tamit maa ngi ko si woo Seydou Cheikh Fall maa ngi si woo ñëpp daal bëgg naa ñëw jàppale parce que combat spécial la quoi yaa mais dama bëgg ñu mobiliser wu ñëpp parce que su ma génnee si combat bi mën naa am grand combat si kaw ma mobiliser quoi kon bëgg naa gars yi ñëw jàpp si bu baax a baax a baax billaay walaay daal Liss dina ma jëndal bolok Laurent dina ma jëndal bolok Zos dina ma jëndal bolok waaw kay Billy Boy dina jënd xaaju bolok waaw kay Laurent dina jënd bolok Liss dina jënd bolok Zos dina jënd bolok Mouthiam dina jënd boloku bee waaw gaa yëpp maa leen si woo nag gaa yëpp ñëw ñoom ay mobilisation bi ñëpp ba jeg saaw ñëpp maa leen di woo Sal Tooma maa ngi koy woo si lamb ji bu baax di si woo ñëpp waaw di wax nag gaan ñu maam kii ñuy jàppale si entraînement yi ñoom tiirit ak nees de waaw dañuy sonn si ñun ko waa dañ fiy ñëw fajar ak lépp di ñëw diñu jël si ñun chaque jour ñu leen di tooñ ñu ngi jégalu bu baax nag te xam ne rek ay xale lañ bu doon ñu delee ñu dem ak suñu xel waa entraînement yi ñu ngi siy kontaan baax yal na leen yàlla defal jàmm di la kontaane yow jaajëfal naa leen. ay le 13 le 12 lay xew fële ci arène nationale Dioufy production moo ñuy foo mais tey du ma jeexal te du ma nuyu ki nga xamante ne nii mooy Vince sam papa Mutombo macha allah maa ngi naan la joyeux anniversaire moom sama lonko la ñu bëggante ma ak moom toujours rek faisait top mais man dama lay wax que ni yow laay topp maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire. bébé Laurent turandoo Laurent maa ko njëkk a sotti biteel gàllaaj maa ko njëkk a yóbbu arène mais sant yi daa beew quoi mais maa ngi koy xaar mu amaat combat
non daa bew bu fayee ko moog Laurent ñoo koy ànd lekk ko quoi voilà bébé Laurent bu jéembare nit ku bon a ngi noonu. Massa coono bébé Laurent wor nga mais du yoon mais maa ngi woon ci nga xamante ne mooy Motombo papa maa ngi lay naan joyeux anniversaire yàggal yokkal wéral lépp loo xamante ne lii la rek. waaw dundal waa 100 ans sans ordonnance. waaw happy birthday to you noonu lañ koy waxee ah dundal xamal birthday to you. joyeux. jërë ngeen jëf.